diggee rek ay promesse rek tribune yéene kaay ne président Macky Sall day waaw ci jamono nag ay diggéey bees ci la nekk de ma ne la Macky Sall moomee waaw ci discours am bi daal nee na 45 départements yi nga xam ne ñoo nekk ci Sénégal gépp fu ne dana fa samp benn guichet unique waay Samba waaw daal di koy dippee pôle emploi et entrepreneuriat pour les jeunes et les femmes waay Samba dëgg la président Macky Sall ne waaye nag gis nga ci daar maanaam weeru mai bi de waaw ngir jàppale kon xëy gone yi lée ak borom kër yi dana génnee lu tolloog juróom-ñett fukki ci ay milliards la ilaha illallah 80 milliards waaw waaye tamit lu tolloog juróom benn fukki junni ak juróom ci ay ndaw yoo xam ne de danañ leen wutal liggéey 65 000 jeunes te ñooñee nag danañu dem kon liggéey ci wàllu njàngame ak njàngale mi lée wàllu jëmbatum garab gi wàllum setal wàllum karange wàllum toppatoo tali yi lée ba ci pavage yi nga xam ne nag moom la ñu def ci ville yi ak yeneen sax yéeni kaa ngi ne am na ci ab quota spécial woo xam ne day dañ koo fas yéene jaglelee wàllu njàngame ak njàngale mi lée ndax lu tolloog juróomi junni laa lay wax nii ci ay jàngalekat danañ leen recruter bokk na ca nag daara moderne yi waaye tamit jàngaleem arab gi lée président Macky Sall daal di nay diggée ne lu tolloog fukki junni ak juróom ci ay emploi ca wàllu mbay ma la rawate nag mbayu dër mi lée autosuffisance alimentaire waaw lu tolloog fukki milliards ak juróom Macky Sall kon daal dina koy génne waat le témoin yéene kaa ne moom président Macky Sall moomee général recruteur Macky day recruter le quotidien yéene kaa ne weeru mai bi day na neex Macky dane woon na nooy waaye weeru mai bi na neex un mai délicieux na neex Dakar Times de Macky Sall kay yàq na xale yi de gàtte na leen de boog soob li ne wutal gone yooyee liggéey day bourse ba Macky Sall yokk na ko jëlee na ko ñetti téeméeri milliards daal di koy yóbbu nag ci ñeenti téeméer ak juróom fukki ci ay milliards la ilaha illallah ku mënul boobu lu yàqu yow lu tolloo ñeenti junni ak juróom benni téeméer ci ay entreprise yoo xam ne de lu tolloo fukki junni ak juróom ñaari téeméer ci ay xëy Le Soleil yéene kaay ne Macky Sall de ay tontu yu leer nañ la ca daal di indi nag laa la wax Bougane Gueye Dany ci tribune yéene kaay ne adada ci lu jëm nag ci wàllum wutalum xale yooye liggéey waaw njiital gëm sa bopp gi day nee na Macky Sall li mu réussirul amu ci ndam ci juróom-ñeenti at waaw nan la ko mën a réussir ci ñetti at nag laa la wax looloo ma jaaxal Bougane Gueye Dany day waaw nee na juróom-ñeenti atu yàlla ñaata milliards lañ fi dugal nag ci atu xale yooye tontu leen ma Bougane Gueye Dany ne ci juróom-ñeenti atu yàlla ñaata agence la ñu jagleele ndaw Sénégal yi lée tontu leen ma Bougane Gueye Dany ne waaye léegi nag lajj googee nga xam ni kon lajj nañ ko ci juróom-ñeenti at yi lée ba daal di nangu ne kon dañoo échoué bay génnee waa alal ji waa lii lan la looloo jaaxal ñëpp njiital gëm sa bopp day Bougane Gueye Dany ci tribune yéene kaay waaw nee na bu leen fi nekk sax di layamal di chercher de midi à 14 heures gis nga lii wàllum taf yëngal la lambatu la wàllum tâtonnement la dégg nga loolu Bougane Gueye Dany ne dama xamal leen benn affaire de ñetti téeméer ak juróom fukki milliards yi nga xam ne Macky Sall dana koy génnee ni lée jàpp leen ne tàbbi na géej dama ni day naaw ci ngelaw li xaalis bi day yàqu mar day taali sur sa année depuis keroog coowal Ousmane Sonko ak Adji Sarr amee ba léegi ni lée waaw Macky Sall day distributeur d'emploi la séddale liggéey rek laas de Macky kay ma sedu calcul ba la génnee laa la wax l'observateur ne président Macky Sall day waaw ma ngay pressé gouvernement ba nag waaye waa APEX day bu Mountaga Sy waaw ñoom jiitu nañu gaaña enquête yéene kaay ne dëgg la de depuis coowal Ousmane Sonko la ba léegi ni lée Macky Sall daal du raté benn occasion ngir doxaan xale yi jeunes yi lée nu mu def daal ba ñuy ñëw ci côtéem rek la Macky Sall nekke te loolee nag jàpp leen ne risque la de risque nga ca di 24 heures yéene kaay ne sandi tàcco Macky baa ngi ni ne day la DRDR waaw xam nga Macky Sall dafa am ñoo xam ni kon dañ koo woteeloon te jàpp ne ne nag ñooñee ña ngi koy rëcc de ña ngay glissé di dem de ña ngay génn Benno Bokk Yaakaar de dama ne la Macky Sall day capp-cappal ak neexal gi nga xam ne mi ngi koy dragué xale yi lée saa yi bu ñu xëyee rek di ko gën a sentir laa la wax nee na 65 000 jeunes ak yeneen juróomi junni ci ay jàngale yoo xam ne danañ leen recruter waaw Macky Sall daal seetlu gi lenn la atum ta sum xabaar bi lée surface médiatique bi waaw daa mel ni Macky Sall ci boppam nag dafa yayatul kon askan wi laa la wax convaincre tul kenn soo seetloo événement yi nga xam ne ñoom ñoo fi jaar lu yàggul dara waaye itam to jaangi di scandale yi nga xam ne ñoo nekk ci nguuram gi lée doy na waar jubanti yi nga xam ne nag Macky Sall nga koy jubanti ni lée ginnaaw juróom-ñeenti atu yàlla bañ ko dénkee nguur gi waaw mooy mandargaal ne Macky Sall mi lée taxawaayam bi yoratu ko di kii ñii voté nii daa mel ni jubloo tuñ Macky de ndaw yaa ngi nii mel na luy tarxiis diré ci coalition bi nga xam ne Macky Sall ko jiite di Benno Bokk Yaakaar moom président Macky Sall ci réew mi quotidien ak Sud Quotidien ne bonne fête de Pâques ak indépendance Sénégal benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar Thierno Alassane Sall day ci tribune yéene kaay waaw nee na gis nga Macky Sall mi lée Pâques lay jaawale ak Noël de Pâques ak Noël te Macky Sall mi lée day jaawale noor ak nawet way Samba waaw Macky Sall daal lenn rek la mën a jox sénégalais yi ne cadeau mbir mi neex leen cadeau waaw mooy taxaw publiquement ne leen bii mooy sama dernier mandat rek Sénégal jëm kanam Abdoul Mbaye ci yéene kaay gi waaw nee na ñoom seen comportement waaw ak li sénégalais yi di dund ci boppam comme yàlla ak yàlla laa la wax Thierno Bocoum day ci tribune yéene kaay nee na dama ne ñin génn gun ci mball gi laa la wax génn gun
guñ ci jafe-jafe yi lé Thierno Bocoum day yemu ca ndaxte nee na Macky Sall bu ëllëgee lay comprendre ne gis nga guichet unique bii waaw dana soppee ko ay guichet automatique laa la wax séddale xaalis di maye ak a joxe yooyee wàññi xadar gi nit ñi nekkee ak seenu mer waaye du saafara kon seen jafe-jafe laa la wax ñëf maître Madické Niang day ci réew mi quotidien waaw nee na sant yàlla dëkk bi benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar nañuy dunde noone ci jàmm waaw njuuma yi nga xam ne féewale moo leen tax a jóg mënu ñoo tas réew mi de déedéet Omar Sow APR ca yëmbal ci 24 heures waaw nee na yorinu Bara Gaye bi lé musiba mbaaba kumba la catastrophe évidence seene kaay ne Socé Diop Dione day waaw ma ngay jàppale ndaw yaak jeunes ya ngir xeex wàllu mangaan gi lé Barça wala Balzac jax évidence seene kaay ne Zahra Iyane Thiam day ak Amadou Hott waaw daal dina ñuy dëggal jëmbal santaane yi nga xam ne moom la waa UEMOA wax waaw libération yi ne kaay ne entreprise chinoise bi nga xam ne moom lañ jël ngir nag mu fay lakk ga am kon ca ngàjjaga ge teenu gaz ya waaw Halliburton waaye moom démbam yëpp ndekete wàllum ger la la wax mu waay te contrat bi nga xam ne moo dox ci diggante Fortesa gi ak Petrosen waaw mbirum yaa ma neex la cré à gré lëndëm ya ca am maar day taali dem naa ca làmb ja box li ne amateur yi day waaw dañoo mujj ket làmb bi nga xam ne moo doon dox ci diggante Lac de Guiers numéro 2 ak Eumeu Sène laa la wax làmb ju soof maar day taali waaye Lac de Guiers 2 moo mujj gagné ngir ay avertissement wu Eumeu Sène Sud Quotidien ne Lac de Guiers kay distanciation sociale ba day la imposé kon kii di Eumeu Sène tribune yéene kaay ne ndayu mbill gi day ki organisé làmb ja waaw nee na tuddee ko président Macky Sall ci tribune yéene kaay moom Gaston nee na am na lu ko naxari torop sax parce que ay bungal yu ne wéngu ñu fay leen millions yu ñu toll ngeen di layaamal bëréewu leen bawoo leen làmb ji ci boppam yàqu neexul santul yàlla Gaston mbee ngi ne lii laa xamul lan la en tout cas day lii daal nekkuloon événement bu rëy yéene kaay day média gi ne Ama Baldé day ak Modou Lo waaw tey la seen face to face fii nii ci Sen TV laa la wax maa la ko wax ndaw lu rëy question yu ne tey de di nga ko fi dégg laa la wax waaw waaye ak lu question yi bari man de su ma ñëwee ci pétrole bi laa leen di laaj ak gaz bi parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek boo paree ma ne la alaaji tëjal bismillah